billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inniya unziya bika wa zuriyata mina sheytaani rajim rabbi a'uzu bika min amajati shayatini wa a'uzu bika rabbi an yahdurun saadi lisaani naweri janaani safi amaani wasid barayi waa mbokki julli di mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Mouhamed Bachir Cissé Baye Fallou Cheikh Abo moo leen di nuyu di leen siyaar di ñëwaate ak yéen nag ci émission bu màgg bi di talaatay Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine ñu ciy ànd ak nag sunu Baye Jamil nga xam ne mooy suñu consultant Baye Jamil bisimilah nga nuyoo. bismillahi rahmaani rahim wa nag yaa musika nastain laa hawla wala quwwata illa bil aliyyil azim subhana man yafalu maa yasaau fii maa yasaau wallahu al insaaw bokk yi nga xam ne jàkkaarloo nu ci Touba TV ci réew mi di ko génn ñu ngi leen nuyu nuyoo islam mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen siyaar neen ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel émission bi ci góor ak jigéen mag ak ndaw nuyu nañ leen nuyoo boobu nga xam moo di nuyoo islam di santaat Serigne Touba bu baax a baax di sant Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp rabat nañ ñi nga xam ñoo lañ bokk nag plateau bi sëñ Bass ñu ngi lay nuyu baax a baax. sëñ Ibrahima Ndaw defe naa Ibrahima lañ siyaar bu baax sëñ Aline Badara Ndiaye sëñ Aline Badara Ndiaye waaw ndeysaan ñu koy ñoo ngi gis waaye xamante ne bu baax a baax ñu ngi leen nuyu di leen siyaar yi ñëpp nag di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci kër gi waaye di nuyu tam sëñ Mbacke Faye ñu koy ñaanal yàlla defal ko tawfiix ak wala njaboot gi yëpp ñu seeq liggéey bi itam ñu nekk ci kër gi yëpp tam si Cheikh Balla Samb sëñ Jibril ba sëñ Mbacke Mbooj ba ci ñiy caméra ak animat ñëpp la bàyyi bu ñu kenn ñu ngi leen nuyu leen siyaar di ñaanal ñëpp tawfiix di siyaar tam soxna Ndeye Ndiaye ñu koy nuyu baax a baax ak aram ak mboolem ñi ci des ñëpp di leen siyaar nañ ñëpp jërë ngeen jëf. waa di la delloo nuyoo bu baax Baye Jamil yow da ngay sunu wayjur di sunu magum taalibe yàlla na la yàlla defal jàmm tawféex biir ak biti barke Cheikhul Khadim mu mel ni nag ñu ànd ak koo xam ne tey buñ koy présenté buñ ne Aline Badara Ndiaye talaal badru alayna loolu moom yaakaar naa bu dee ab lettre ci kenn rek la jëm muy jëm ji toog Aline Badara Ndiaye nga nuyoo mbokk taalibe yi. auzu billaahi mina sheytaani rajiim barkeb Serigne Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall barkeb Serigne Fallu barke Cheikh Abdoul Karim Mbacke Fallilu di siyaar nuyu waa Touba TV yëpp di ñaanal Serigne Mamadou Muntaxa dana fi yàgg loolu te wér ak Serigne Abo al Baraka ak Cheikh Abdoul Karim sunu wasila di ñaan nag borom kër gi nga xam ne mooy Serigne Mbacke yu fay suñu borom gën koo teg loxoom te yàlla guddal fanam te may ko wér ak lépp lu mu bëgg liggéey ci yoonu murid ak ko ànd moom di leen siyaar baax di siyaar Baye Jamil suñu way jur xam ne fii yàgg nañ fee ñëw ndax def nañ émission ba tàyyi moom bokkook boom plateau di la siyaar sëñ Bassir yow mi nga xam ne tey jii suñu borom talaata Cheikh Ibrahima yi nga koy fekk ak Baye Jamil di siyaar sëñ Ibrahima Ndaw di siyaar képp koo xam ne daal yaa ngi may seetaan ak sama way jur yi nekk ca kër ga soxna Xadi Mbay ak sama wayjuru sama mag Pape Latir ak sama taawu yaay Moustapha Ndiaye. waaw Pape Latir jëwriñ danga koy siyaar bu baax di ko jox wàcc waayam di suñu wóllëre di ko baax di jàmbaari sëñ Abdou Karim mu mel ni kon ki war a taxawee waxtaan wi di borom xam-xam di sëñ Ibrahima Ndaw kon sëñ Ibrahima Ndaw bisimilah nga nuyoo mbokk taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. wa radiyallahu taala an mawlana Cheikh Ahmadou Bamba wa an qudwatina al azim maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babil Mouridine wal Mouridaat wa nasalullah al karim an yaxfira lana bi jaahi seyxuna wa wasilatuna ila rabbina seyxu saalihu Mbàkke yàlla na sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moonu dalal ci émission bi muy sëñ Bassirou Cissé di ko nuyu di ko ziar ñu fas yéene fee waxtaane tey loo xamante ni xëy na buñ ci yeggee du ñàkk ñu am lu ñu ci leeral waaye it ci noonu it dañuy ziaree sunu Baye Jamil di ko nuyu di ko ziar di nuyu it sëñ Alioune Badara di ko nuyu di ko ziar li ñuy ubbee daal mooy jërëjëfe Serigne Touba est-ce que Serigne Touba kenn du borom Touba. jërëjëf Serigne Touba est-ce que borom Touba kenn du borom Touba waaye jarul lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine gàcca ngaalaama Alaaji Aziz Abo Baye Fallu Serigne Bara Xidmatul Xadim maam daam yaa bëri jëriñ waa Seydina Aline dañoo bëggoon plateau bi sofi tuuti rek ñu soog a jàll ci li nga xamante ni tey mooy waxtaan li ñu war a waxtaanee Cheikh Ibrahima ak jaar-jaaru mag ñi
Seydina Alioune booy nuyoo looy nuyoo tey nuyoo Baye Fall. laa ilaaha illallaah yàlla jalla jalaalu laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah yàlla yërëm noonu jaamu laa ilaaha illallah bismillaahi faal noo ngi door maam Cheikh Ibra jam dafay tàggu boroom bismillaahi faal noo ngi door maam Cheikh Ibra jam dafay tàggu boroom laa ilaaha illallah yàlla borom jaam ñi laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah yàlla laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah yaa nu sàkk yow yaa nu moom yaa nu bind yow yaa nu yilif sëñ Bamba nee na laa ilaaha illallah xamidul majidu laa ilaaha illallah jalla jalaalu yow yàlla laa ilaaha illallah jalla sanaawo laa ilaaha illallah jalla baxaawo yow yàlla sëñ Bamba nee na laa ilaaha illallah karimul jalilu laa ilaaha illallah al barisul wariso laa ilaaha illallah faradul samidu yow yàlla laa ilaaha illallah yuhyil mawta laa ilaaha illallah al hayyu laa yamuutu mooy dundu tadu faatu laa ilaaha illallah malikul azim yow yàlla laa ilaaha illallah yaay benn buur te kenn la bokkaale ku la jaamul ba xëy faatu moom perte na laa ilaaha illallah malikul azim sëñ Bamba nee na laa ilaaha illallah xanaanul manaanu laa ilaaha illallah xëru fataaxu laa ilaaha illallah xayru raziqiina laa ilaaha illallah xayrul xaalidiina sëñ Bamba nee na laa ilaaha illallah xayrul muxlisiina laa ilaaha illallah xayrul tawaabiina laa ilaaha illallah azizul hakiimu laa ilaaha illallah azizul jabbaar yow yàlla laa ilaaha illallah malikul mulk laa ilaaha illallah malikul xudus laa ilaaha illallah sëñ Bamba nee na laa ilaaha illallah malikul masriqayni wal maghribayni laa ilaaha illallah malikul zulumi wan nuuri laa ilaaha illallah malikul arsi wal kursi laa ilaaha illallah malikul layli wan naari laa ilaaha illallah malikul insi wal jinni laa ilaaha illallah malikul siraati wal mizani laa ilaaha illallah malikul malaa'ika wal anbiyaa laa ilaaha illallah malikul asjaari sëñ Bamba nee na laa ilaaha illallah malikul malaa'ika wal anbiyaa laa ilaaha illallah yaa nu sàkk yow yaa nu moom yaa nu bind yow yaa nu yilif sëñ Bamba nee na laa ilaaha illallah malikul jannati salaam laa ilaaha illallah malikul jannati jalaal laa ilaaha illallah malikul jannati xuldi laa ilaaha illallah malikul jannati maxwa yow yàlla laa ilaaha illallah malikul jannati laala laa ilaaha illallah malikul jannati adri laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah allahu jalla jalaalu rahmaanu rahiimun malikun qudusun salaamun mu'minun laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah yow yàlla laa ilaaha illallah fa laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah
laa ilaha illallah laa ilaha illallah faal laa ilaha illallah laa ilaha illallah faal yàlla am na Baay Faalam Baay Faalam mooy Seydina Muhammad waaye Seydina Muhammad am na Baay Faal Baay Faal mooy Seexul Xadiim waaye Seexul Xadiim am na Baay Faalam Baay Faalam mooy maam Seex Ibrahima Faal Seex Ibrahima lii am na solo wallaay lazim lii am na solo Alioune Badara yow dafa mel ni bu ma la déggee da ngaa rabbalante turu yàlla ak laa ilaha illallah waaye li ma jaaxal nag mooy laa ilaha illallah sant yi ni ñu baree waaye loo ci teg du neex faal rek nga ci mën a teg mu neex loolu lu ma ci indil waaw li ma la ciy indil mooy xam nga sëñ Tuubaa dafa dem fépp wér wax lépp wér bind lépp góore waay laa ilaaha illallaah sëñ Tuubaa di ko ràbbale ci bépp boor foo ko jëlee am na beneen ràbbal sax bu mu wax ku fiitoo ku la dara rin yàllaaw bi sëri laa ilaaha illallaah laa ilaha illallah boobu tamit bokkul ak ba léegi laa ilaha illallah usrix bi xamrin laa ilaha usrix bi misani laa ilaha illallah waaw moom tam ba léegi bokkul ak boobu xam nga sëñ Tuubaa déggal li ñun ay Baay Faal la dañuy làmbatu rek waaw waaw waaye sëñ Tuubaa dafa bind ci laa ilaha illallah mën nañ cee yem parce que xasida yi sax ndax salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah waaw moo tax lii may ràbbal li ndax sëñ Abdou Karim Mbàkke Falilu moo ne mun bu ma jib te jàngoo lii nekk lii daanaka sama mbari sama jàng lu bari boo ko seetloo lii laay ubbee bu muy looloo wér looloo wér mu jaaxal ñu lool nag ndax damaa seetlu sama classe gi daanaka njàng mi si kat si macha allah waaye nag di ko ràbbaleeg ay turu yàlla wala di sonn ci xas yi day mel ni xaw cee bari lool loolu lu ko waral waa sëñ Basiir Mbàkke ñun bu ñu jàngul xasaayit yi ñan ñoo koy jàng moo jaaxal ñëpp xam nga sëñ Tuubaa daf ni woon dinaa tabax jumaa ca Tuubaa tabax jumaa ca Njaareem mooy bi def naa bi muy julli Gabon ba tas ko waaw ne ko yonent bi def naa Jibril la yoon ne ko di nga tabax jumaa ca Njaareem ak ca Tuubaa kenn du ko bulli kenn du fa julli normal ak wér waaye ñun bu ñu jàngul xasaayit yi ñan ñoo koy jàng moo jaaxal ñëpp ab Baay Faal xam nga lan mooy Baay Faal déedéet ci sama gis-gis gu gàtt man waaw Baay Faal mooy kiy liggéeyal nit ñi ñun Baay Faal yi ñoo war a jàng xasaayit yi looloo wér ndeysaan waaye nag loo mën a doon ci àdd fóore boo mën a doon da nga koy sànni nee na nag doon Baay Faal nekk ci sëriñ bi yow de tontuwaale nga ma noo gisee Baay Faal ndax loolu bokkoon na ci li ma la doon waaj a laaj waaw waaye njàng ñi nga jàng Baay Jamil yow mi nga xam ne yaa teewlu njàngu mag ñi yor ko fii te ñu naw la lool nag ci ni nga koy doxeelee ak ni nga koy taxawoo yow Baay Jamil Alioune Badara li mu jàng yow noo ko gisee par rapport ak xale yi léegi ni ñuy jàngee ak mag ña loolu luñ ci mën a indi waaw jërëjëf sëñ Bass Aliou jërëjëf ndeysaan mbir mu nekk daal dañuy Pastef jiitu Pastef ndax innal fawaa'ida alal aqaa'idi ndeysaan cey ku ñëw fasu wëñ nga mboros ma jagadi wallaay dëgg la maanaam yéene ci jëf mooy pas-pas ci wëñ kuy ñëw tey yore tey wëñ tey ñëwee loxoom yor pësu ak wëñ faaw nga fasu wëñ gi dëgg la moo tax mun la ku ñëw ca fasu wëñ ga mboros ma jagadi dëgg la ndax soo bënnee bu sa bënn ba sonn boo ñu dee bu fekkul pas-pas lépp lay toppaat dëgg la kon ñaw dafa am bënn moo fi am kon jëf yi yëpp mi ngi tënku ci yéene ji waaw mooy pas-pas lépp lu ay def bëgg ci am résultat day da cay boole maanaam Pastef da ci jiitu moo ci jiitu ak mën a muñ lu bari ci gone yi ci ñiy jàng ak ñiy sikkar bu ñu door a tàmbali wax naa ko barki ci dimanche yi dañu doon jàmbaar loolu bu leen ci yàlla xiiree mën a jàng mën a sikkar waaye saa bu ñu siiwee doon ay waykat ndeysaan ay waykat dañu daal doon ay waykat kon Baye Jamil maa ngi jégalu bokk na sax ci li ma doon waaj a laaj kon xanaa sikkar ak way dafa am différence sikkar ak way wala ci biir sikkar dafa amaat way waaw kay ci biir sikkar xam nga ci jàng dafa am way ci sikkar dafa am way ndax xam nga nañ ma jégg waaye li ma bëgg a wax dégg naa ko ci ay band maanaam comme ñi sikkar naa yaa Muhammad ajjana yaa Muhammad xam nga baatu yaa Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. saa boo ko déggee ci mbind sëñ Tuubaa bind ko la ilaha yaa illallah. Muhammad saa boo ko déggee ñuy way di ko wax sëñ Tuubaa bind ko sëñ Tuubaa ni muy bind yaa sayyidi yaa rasulullahi yaay sallallahu alayhi wa sallam. yaa sanadi dëgg la de yaa sal jamila yaa sal fandila dëgg la de nga xam mooy bu bismillah ba xisir ga jeex ndeysaan turu Muhammad ñëwu fi turu saxaaba ñëw fi yëpp ay junj la dégg nga ndax yaa Muhammad amul ci alxuraan déedéet am na yaa Isa yaa Ibrahimu yaa Noo yaa Yaxya yaa Idrisu wante yaa Muhammad amul ci alxuraan ndeysaan ndeysaan. ñeent yoon nañu ci alxuraan baatu Muhammad bi la yàlla jëfandikoo saa bu suñu borom nar a jëfandikoo teg rasul lay baatu bi yaa ayyuhar rasulu cey yaa ayyuhan nabiyyu yaa ayyuhal musammilu yaa ayyuhal mudassiru waaye yaa Muhammad indi ko ci alxuraan war saa bu dee koy jàng mbind ni yaa Muhammad waate ni sëñ Tuubaa bind ko sëñ Tuubaa bind Muhammad lay bind ak yaay yooyu kon nag ngir loolu baat bi nga doon kii nag ci am solo Cheikh Rafal dani Abul Muridin Ahmadou Fall ku wax ca wax dëgg jubbu ca ngaay wax nga dëgg laay ku wax ta wax ku ko wax ca wax dëgg wax nga dëgg koo wax ca wax dëgg tam wax nga dëgg la ilaha illallah. maanaam yow ndax ni dañ wax loo xam dëgg la mais moom dëgguwul dëgg la ndeysaan góor. alxuraan indi ko ci Isaa Jaak munaafiqoona waaw bu dikkee ni yow yonent bi yàlla nga yàlla ne ko li ñuy wax ni ñoom dañuy kàcci cey man maa xam ne maa la yónni man yàlla wér. pourtant li ñuy wax dëgg la waaye ñoom gëmuñu ko moo tax kon baatu laa ilaaha illallaah Cheikh dafa ne koo wax ci wax dëgg wax nga dëgg ndeysaan. koo wax ci waxoo dëgg tam wax nga dëgg ndax baat moom dëgg la moom dëgg la kon nag sens bi mooy wax ko ci mu doon dëgg ci yow wér. mooy njariñ ndeysaan. muy baat boo xam ne fi yaa ngi koy dégg feeg yaa ngi koy dégg suñu borom wax na asrafil maanaam wax saaxibu na fa israfila xam nga ko moom mooy kii wol boftu bi muy tukkal àdduna suñu borom nee na ko saa boo xam nar ngay wol tukkal àdduna dégg kenn ko wax baatub laa ilaha illallah toogaatal ñeent fukki at ndeysaan. la ilaha illallah. tere la koy wax baatub laa ilaha illallah kenn ko wax baatu laa ilaaha illallah waaw terale ko tere mu doon teraanga ngir ki wax baat bi waaw daf ko wax terale ngir toogaat ñeent fukki moo tax mën nga ciy dégg ni àdduna mu bala moo tukki di am ñeent fukki at yu kenn waxul laa ilaha illallah ndeysaan. kenn jàng alxuraan kenn jàng xasaayit ndax xasiida Sëñ Tuubaa illaa tawaali fi yaquudu la asraara laa ilaha illallah kon mbootum laa ilaha illallah ak lécc leer gi yëpp mi ci xasiida yi kon loolu nag ku yàlla wërsëgee loolu nga di jullit baat bi yomb ci yow da nga ko wax ci doon dëgg waaye bul door jàngkat di ci dugal yoo xam ne boo dee way sikar ka bu ñëpp xam bar du fi jeex doo tudd kenn nag waaye dàmbali sikar ba ñu ñëpp xam ne jàmbaar nga léegi nag nga naa yaa Muhammad ajjana ajjana yooyu loolu du sikar loolu wayantu la jaay kii itam bu ñu dee jàng xasiida itam léegi nga jànk bu ni sëñ Fallu Mbàkke baayam ñu ne waaw xam nga loolu kenn xam lu mu doon am na jànk di koy def Cheikh Assane Fall Cheikh dafa lay baayam ñu ne waaw ñu ne Lamp Fall xeet yooyu ci sikarkat bi ak jàngkat bi yooyu moo de ay way bari ñu ci bari dañoo mënut moom mun ñoo dem fenn mais dañ ci gis ko mën a jàng ba noppi waaye siiw daa doon ndaanaan dootu jàng ku mën a sikar bi ñëpp xam ne sikarkat la bu siiwee doon ab waykat dootu kii ngir seet xëy na du neex nit ñi waaye loolu amul sens benn man daal li gën wéetoo nit ki daal sëñ Bass lu muy def na doon dëgg ci moom lu muy def na doon dëgg ci moom loolu daal mooy li nga xam ni macha allah mooy jëriñe tey jëriñe ëllëg yàlla ci yàlla jàppale waaw kon nu bàyyi comme am na invité nag ñu bàyyi waa ji ngeen macha allah nga jalante gars yi li nga leeral nii maanaam dafa munta ñàkk ndax it tey xam naa sax dinañ ci ñëw am na sikarkat yoo xam ne dañuy wëlbati ay way saayir di ci bàgg Cheikh Ibrahima Sëñ Tuubaa war na warul ku ci nekk sa gisin bu ko defee kon xam naa ñu jàll ci ki nga xamante ni tey moo ñu war a taxawee waxtaan bi di sëñ Ibrahima Ndaw waaw sëñ Ibrahima Ndaw loolu ñu indaale di nuyu mbokk taalibe yi bu baax a baax ñu lay fay di ziar ñëpp mu mel na ne li fi jàll yëpp doon na loo xam ne lu kawe la lu am solo la te it jàngat nañ ci lu baree bari ndax ku dégg kàddu yi xam ne kàddu yi lu ñu toxalee dafa wér mu mel na ne sunu sëriñ bi sunu jëwriñ ji Seydina Aliyun Badara lim fi wax muy zikkar bi mu zikkar ràbbalante ko ay turi yàlla teg ko ci loo xam ne lu wér la loolu liñ ciy dellu mooy li sëriñ bi di wax dane amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yubsaru sëriñ Tuubaa dane murid lu muy bari di ko def nee na la ca gën a kawe la ca ëpp doole sëriñ Tuubaa nee na mooy zikkar
loola waral mu waxaat ne fala tuhaadu man raaytu faahu yuhriju laa ilaha illa allah mu ne bu leen noonoo képp koo xam ne gis ngeen gémmiñam muy génne laa ilaha illa allah waaye ni ko sunu baay bi waxee muy baay jamil mbóot moomu Sëriñ Tuubaa nee na moom la ma sunu borom dugalal ci sama biir xasida yi ilaa tawaalif yi yaqoodu laahu asraara laa ilaha illa allah waxaat na it ne ilaa tawaalif yi yaqoodu laahu irsaada laa ilaha illa allah ilaa tawaalif yi yaqoodu laahu anwaara laa ilaha illa allah sunu borom wommat na leeri laa ilaha illa allah def ko ci sama xasida yi sunu borom wommat na mbootum laa ilaha illa allah def ko ci sama xasida yi sunu borom wommat na jubal gi laa ilaha illa allah di jubal def ko ci sama xasida yi te wax na ne liyan xaada indal bahri maarumtu birridaa wali xaada ismu zikri bi nasmi wa nasri sunu borom jël na mbootum ismullahil axzam ba ma nekkee ci géej gi dugal ko ci sama biir taalif yi loolu nag sëriñ bi way muy xasida yi bu doon kër la fondement bi ko téye muy keno bi ko téye mooy laa ilaha illa allah léegi nag sëriñ bi nag jël lépp jëmale ko ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax bi muy nekk ci géej gi lay wax naan baayaxtuhoo fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa hawli fujara wax na it ne baayaxtu xayral xalqi bi niyaati wa xalami bi sukk rabbi yaati jaayante naag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci sama yéene man Ahmadou Bamba waaye nag sama xalima lenn rek lay wommat di ko indi ci waxtu wu nekk mooy mbooleem may sunu borom yi waaye nag daf may wommatal saa su nekk may sant sunu borom moo tax sëriñ bi bari na loo xam ne ñaan na ko sunu borom ba mu may ko mu ëlbati ko di ko bind saa buy ñëw da ciy taxawee si sant sunu borom ndax nee na bara anil xuddoosu min kulli aafatin wa sirtu abduhu bilal tifaati yàlla dañal la ma man Ahmadou Bamba ci lépp luy gàkk-gàkk mujj naa nekk jaamu bi yàlla boo xam ne du ma gestu man Ahmadou Bamba loolu sunu borom kon baat boobu nga indi léegi muy baatub laa ilaha illa allahu xoolal ci magi taalibe yi am na ku ñuy wax sëriñ Mor Penda nekkoon nag sëriñ bi gànnaar sëriñ bi mës nay taxañlu ci gànnaar sëñ Mor Penda taxañ say woo xam ne bi mu ko indee bi mu ko daanelee taalibe yépp dañu doon yéem say wi sëriñ bi wax nañ ne daa dox ak tànki neen ba ñëw tiim say wi ne ko sa say wi waxal loo gën a bëgg ma fàggul la ci mu ne ko Mbàkke li ma gën a bëgg nga fàggul ma ko ci mooy sama làmmeñ bu mu tàggoo teeg laa ilaha illallah sëriñ bi ne ko raxaate la nañ ko kon baat boobu muy laa ilaha illallahu nag ki ñu jagleel talaata ji muy talaata yi maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babil Mouridine moom daa jël baat boobu toog ci te loolu buñ ci duggee danañ ci leeral ba mu gën a leer kon ñu joxaat sëñ loolu buñ ci duggee kàddu bi dinañ ci gën a leeral maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine wax dëgg yàlla kenn mënatu ko fay Alioune Badara ñu seetlu ne yow ci sa sikkar danga xaw a jekku tudd yàlla waaye nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day am ay ràbbalante yu may dégg nga ko koy tagg muy daw yaram lool am na ci yooyu sax dañ koy booleeg ñooñu waaw mu xaw a am nu mel lu waral loolu waa sëñ Bachir xam nga àddina sëñ Touba yont bi suñu borom moo ko yónni duma conférencier nag waaye da foog ma jëwriñ nga xam nga lu tax ma lay def nii yow jëwriñ nga juy soññee yor mbooloo ñu topp ci sa ginnaaw ngay ànd ak ñoom di siyaare ji sëñ Abdou Karim loolu ñun ñëpp teg nañu suñu bët kon bëgguma fasetu jàngkat bi rek di génn dama bëgg boo yëkkatee tudd yàlla ba noppi li ngay soññee ci daayira yi loolu nga jenc laa bëgg nga génnee tey waaw li tax ma wax la loolu yàlla ki mu farak moom micro bi waaw
suñu borom ki mu farak moom mooy waaw sunu borom ki mu farak moom mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. rasulillahi sëñ Tuubaa la faral waaw ndax damay dégg ci waxtaan ci Baye Jamal des fois ma seetaan mu ne sëñ Tuubaa jugul pour liggéeyal yonent bi moo sàkku sëñ Tuubaa liggéeyal ko looloo wér. kon sëñ Tuubaa yonent bi la gën a bëgg kon mënoo di way soo wayee suñu borom balaa ngaa way sëñ Tuubaa da ngay way yonent bi baare looloo wér ndax sëñ Tuubaa lim bind lépp daana ko damay dégg ngeen koy wax ci salaatu sitta bi mat i sitta taati battamat saay kon il faut yonent bi ñuy wan suñu kóllëre ci moom ngir jëmmi sëñ Tuubaa nag waaye nag loolu Alioune Badara loolu cër la ndax ni nga koy defee du ñëpp ko jekku dëgg la xam nga ne tey bu xiini ñëwul tey fii toj am na ñu bari ñoo xam ne bu ñu fi ñëwee ànd xiini fii am nu mel waaye nga ñëw yow dong man la indaaleel ñaari awkat nga ne ma matu ko loolu daa mu tax dëgg la kon day mel ni na góorgóorlu nga bu baax ci xasida yi waaye góorgóorlu nga bu baax it ci jekku tur yàlla ma bëggoon nga may ñu benn xasida rek boo xam ne da nga koy bennal pour facette boobu gaa yi xam ko ci yow sana ilaay bil munaajaati wa badan axnaayati anhaat gërë waay sana ilaay bil munaajaati wa badan axnaayati anhaat dal alayal ulamaay wal awliyaay man laa yazaalu xuwata wal awliyaay xasidati faaxat xasaayid al kiraam wali taquudu abadan xayral maraam hadiyatin muxjilatun kulla malik kaana munaasiyan waxzaaw malik maw tawajja nasaarallaahu liya bi laa ilaaha illallaahu ما توجه نصارى الله ليبقى لا إله إلا الله لم يرد مثل المصطفى محمد سرا وجرا في البرايا صمد مدى لنا الإسلام والكفر معا وبنصيحة لكل سمحا يقول بزائر والباطن من أتى ولله في كل زمن خدمة النيوب أصابت والاستقامة وسوءا والعبد لبان كن مصطفى رئيسا لكل من خد فضل رئيسا خل خدم فوق كل رقبة منه سرى رغر كل مرحبا محمد المزال لم يأتي في مدى وأبدا لا يأتي سبحان ربنا لم يرد مثل له فمثله لا يرد له السيادة له البراءة يوم على الشهداء والشفاعة والنبي والرسول والخليل والخبير والإمام والدليل براء البديع من غير جمال وزن قدوس عن غير كمال كون نبي منتخى محمد خير الورى خير الورى خير الورى مختار عند السمد samtu sumoosi yaay janti badru bu doore yaay weer samtu sumoosi ray suusi xayril anisi lawliyaay sifaasi doore yaa wu doore badru bu doore baal di yaay xaysun sakuru laysun kafuru nafil naforo bil xiyaay jannaatu ade diraatu adi فالفجر بادل العقلاء ما خل خطايا بادل خطايا ودل برايا بلا أناي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم gisee kalamam noonu lay gisee gannaawam Seydina Muhammad mi may bëgg way sallallahu alayhi wa sallam ba ni fëtëx Seydina Muhammad sewul ba ni ruuj Muhammad Rasulullah njoolul ba ni xodd waaye gàttul ba ni dugub Muhammad Rasulullah mi may bëgg way xeesul ba ci moom waaye ñuulul ko Seydina Muhammad dafa xeereer Moustapha mi may bëgg way sëñ Bamba nee na
muhammadun tabibina al humami al mubri ila al amradi wala sami sayyidina muhammad sëñ Bamba nee na muhammadun tabibina al xatimi aska salaamay rabbina al karimi yaay docteur yi sayyidina muhammad mi may bëgg a way ku gis portale ba daanu ca moom ngir fasam wa sax ndurul fas mooy alburaax dafa yor njañ kanam gu mel ni gu nit loolu waaru leen fas wi tëb di naaw di njaab soo xajjee mu wax arab boo wàccee mu sigg di ñaan woowu fas moom du lekk mboob kon gëm leen yaa rasulullah man ka daata gëmee jaamu nanga koy at suñ borom defal ko lu mu songu daan ko lu ko songu daanu Moustapha mi may bëgg a way su jógee dafay tampoone waaye bu yëkkatee mu maasoloo sëñ Bamba nee na lu mu wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sora lamini maa lamine foga lamine fi al xiyaay ma dalala abdan jalala abdan jamala fi al xiyaay xar xaadamuuni wajjam waxtaaramu sawi naxaaye wasaada fiim wabbaanam wasiinam badatiyaay xat aaba layla xat saaba ndayla xat faaqa sayla misil baqaay xat jaabi mayri li ëxli xëyri wa baabil dayri aw saqaay xasal kamala fa xarijala jasal majala bilamtimaay naa la jalaala sidina Muhammad naa la jamaala man taala rabbi samaay akrim bi yaali xawin iyaali ra'in li jaali xisni nisaay nimal xasimu nimal karimu nimal muqimu li ru'asaay kaafil xaruuri maa xil xaruuri muxtil buyuuri bila nasaay banil buyuuri maal xuyuuri banil siyuuri li jëla saay lom ti daa barna na jaay inda sabaay wa fil masaay salaatu sitta li mat i sitta taati battamat saay alay salla rabbul ajalla fafaqulla filat qiyaay alay sallam walam rafaxam wala jaram filas qiyaay alal atiqi baabil tariixi ak bili suuxi kulli ridaay la ilaha illallah waa lii de moom xanaa boo góoree Alioune Badara Ndiaye amatina solo sax laay wax ndax wax dëgg yàlla lii nga fi wax te Serigne Touba bind ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wax dëgg yàlla ni nga ko indee doon na loo xam ne xam nañ wér ne yow lii moom loo pegg la waaye tey fii ñu toll jamono xaw a mel ni daa mbas mu ñëw ci Sénégal ñëw ci àdduna sépp ñoo ngi ñaanal nag kullu koo xam ne dalaa dal suñu borom saafara ko waaye ku ci faatu bu dee jullit yàlla na ko suñu borom yërëm amiin waaye kum dalagul yàlla na la ci dégg doy amiin léegi nag mu mel ni yéen seen mbir li ci ëpp doole ci jàng ay programme la woon fii ñu toll yow noo koy dundee waa Basiir fii ñu toll nit làmmiñ bu waxul dëgg rek day wax kàcc te bu fekkee kilifa nga ay nit yaakaar la suñu borom defal nga yëngu ci mbirum jàng te ku gis ni xam ni lu mu gàtt-gàtt 1 an ngi nii daanaka bu ñu ci jàngee benn weer la ñu tëjaat di ñaan ñi faatu ci mbas bi suñu borom yàlla na leen yërëm te xel àjjana di ñaanalaat réew mi yàlla na suñu borom may kàttan ban taxawu ko ba mu génn réew mi ndax mbas yàgg naa am ci réew mi waaye nag ñi ngi ñaan suñu borom tegg lépp nag Basiiru xaw naa metti ndax ku yor njaboot su ma nee mettiwul damay kàcc ndax boo yoree njaboot ñu topp sa ginnaaw chaque jour ngay wër daanaka di génne te ku xool jamono ji foog ni xam ni am na yoo xam yombatul waaye nag am na ci ñoo xam ni benn wax dëgg yàlla ñi ngi may dimbali ndeysaan waaw yàlla rek moo tax may wax ku mel ni Umu Njaay provocation des fois mu woo ma jox ma dara ndeysaan wax ko ba ñëpp dégg ko ndax lu baax dañ koy weer Abdou Waar waaw des fois mu woo ma jox ma dara ndeysaan Bàcc Jóob ndeysaan sëñ Bañ Mbàkke giite te loolu yàlla tax ñu koy def ndeysaan ba ci sunu maire Aminata Kanté keroog woo na ma téléphone mën na mu jël am lu ma jox barke sëñ Tuubaa ba ci Malick Gakou sëñ Bara Gueye Clean Oil waaw ñoo ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm waaye di siyaar Papa Ngom dëgg bismillah ñooñu ñëpp dañ may woo jël dara jox ma ndeysaan waaye nag ba ci mbàkk yu mii waaw borom télé bi ndeysaan am na bis loolu xewul léegi moo ma ca këram maa ngi siyaar sax turandoo mbàkk yu mu ndaw doon def anniversaire moo ma ne ma dama bëgg Badou nga indaale ñëpp keroog bi mu ñëwee daanaka bagage yeeg yëpp ñëw laa ilaaha illallaah keroog mbàkk yu moom parce que dañu mbàkk parce que mbàkk yu nee na ma yow sa son boobu Talla Albadro na vie yi lu ci bari man la foofu ca saal ba ne ma damaa bëgg nag comme mbàkk yi su jooyee bu ma ko tegalee son boobu sax ma kii damaa bëgg keroog lépp laa indi bi may jàng mbàkk yu mu ndaw a ngi toog ñoom El Hadj ak ñoom Lamine loolu te mbas mi
même bu egsiwul ci man mandat gàkk ko nee na ma sëñ Mbàkke yi teraanga yu bari génn na ko taxaw jàngkat yi Sénégal dana war a am ñu bari ñu mel noonu dëgg la li tax loolu nit kuy def lu baax nan koy wax segam ñiy def lu ñaaw dañ koy wax kon li ñiy def lu baax di taxaw Sénégal nag dañoo baaxoo balaa ñëw fësal jàmbaar mu jóge fi loolu baaxul lan moo tax nit bu baaxee di def jëf ju baax ku mel ni Mbàkke yu fay man du ma ragal kenn ginnaawam waaye ku mel ni Mbàkke yu fay ak li mu taxaw l'islam du mën a yoonu murit lu tax duñ koy waxtaane lu tax duñ ko weer moo wax la tey dara Basir xam nga man am barul jengote bu am fi Sénégal te dew ma waaw man fii waaw loolu la yàlla dogal loolu la yàlla dogal daa mel ni grand théâtre dafa mel ni fépp dem naa fa dafa mel ni grand théâtre yaa fa njëkk a yëngu xasaay door waaw zikro laa door waaw ci moom laa ko njëkk gisee mu jël oto juróom million teg loolu de war naa ñëwaat man festival yi ñëw fii yëpp dem naa loolu moom war naa ñëwaat ay 200 la jox ak nanga waaye moom laa njëkk gis mu jël juróom million teg moo tax ma ñeme grand théâtre man bi ma loolu gisee loolu grand théâtre mu def ko loolu grand théâtre man xale laa ma songo grand théâtre man waaw yàlla dogal na ni maay xale bi njëkk jug ne damay luy grand te nag ci si karkat waaw waaw bi ma ko luyee coow li bari loolu ndax 2 millions 500 nga koy luyee ñu naan dafa doojak dem naa sax ba dégg ñu naan entrée yi may def ak ndàngam juróomi ñaari millions ak juróomi ak téeméeri junni jaaxalul murit yi de jaaxalul murit yi bilaay Mbàkke yi day may nit ñi fit góor ku koy xool da ngay osé te yàlla na fi yàlla bàyyi bu mas mi yoree sax am na leneen luy song loo xam ne mu léegi tey yéen ngeen di ay acteurs culturels di yëngu ci wàllu culture est-ce que tey ministère de la culture am na nu mu def ak yéen ci wàllu jàppale bi muy jàppale mbooleem kuy acteur culturel daaw woo nan ma daaw yow SODAV BSDA parce que samay œuvre dafa nekk te dañ ko protéger waaw daaw bi ma woowee bi ñuy jox artistes yi jox nañ ma 127 500 waaw góor parce que moom lañ doon jox artistes yi man jox na ko waaw xëy na nag ni ma mel am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci samay morom lan gën maa man li may def man ñu dàq ma ko fuuf te xëy na demuñu fa woowuñu leen dëgg la ma bëgg nag bu ñuy woowati ñu maasale ñëpp ñu ci waaye nag daa am lu ko waral ndax xam nga SODAV dafa am maanaam nu ñuy reconnaître ne artiste nga ndax ku juddu te amoo kayitu juddu sax mel ni ne di nga bëgg dugg école wala nga fayee ko banque wala nga def leen mu tëla kon day mel ni foofu tamit dafa am ñoom ni ñu ko tënkee ci saayir est-ce que yow ni nga ko respecté est-ce que ñëpp a ngi koy respecté noonu waaw dëgg loolu tamit dëgg la li nga wax tamit dëgg waaye nag beneen bi li ma jaaxalaat mooy damaa gis ne ñiy way ci saayir maanaam dañoo jàppoo takkoo tënku ci dara waaye est-ce que sikarkat yi ñi nga xam ne dañuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa di sallam jëfal Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine parce que ñi ma ci xam ñëpp man ay jiwrinu maanaam liggéey ca kanam la ñu ne waaye est-ce que am ngeen kuréel goo xam ne bokk ngeen ci tënku wala tàmbaleegul déedéet kuréel gi tàmbaleegul dëgg rek neexee bokk gu ma benn kuréel waaw benn kuréel boo xam ne bokk man daal bokk noonu ay daayira nag bokk ay fédération waaye bu fekkee lu mel ne association ak yooyu bokkuñu ko dëgg rek moo neex yàlla bokk ma benn association boo xam ne tey jii dañuy taxawal jàngkat yi yooyu waaw bokk gu ma ko moom naar ba la mu waxoon Cheikh Ibrahima Fall dañ ci ñëw Baye Jamil looy indi ci loolu ci tey jàngkat yi mag ñeeg ndaw ñi ñiy jàng xasida ñi nga xam ne ay sikarkat lañ lu tax ba tey takkatoowuñ lu tax jàppantewuñ dëgg-dëgg maanaam lan mooy jafe-jafe bi yow loo ko maanaam boo ci doon soññee wala nga jàpp ne nangam la yow en tant que magum taalibe maanaam lan nga ñu mën a indil ci loolu waaw man dama ci wax damay dellu ci fi mu tàmbalee jàng muy saana ilaay bil munaajihaat yi ba day ñeenti biir yaakaar naa ni maa ñeenti biir yooyu ab jàngkat dañ lay jàng tàmbalee ci sa ne jàng tàmbalee ci waaye damay gis ci ay téere ay móoli xasiida ñu def bismillaahi rahmaani saana ilaay bil munaajihaat yi loolu erreur la laa ilaaha illallah waaw loolu erreur la saana du xasiida ak boppam du xasiida ak boppam waaw saana mi bokk ci Sëñ Tuubaa tënke xaala law xaasa yow ma yeen foofu saadiqiina sidquhum mooy tënk ba ndeysaan moo tàmbale xasatu wàcce lay fii sal xawli waxwa taxaala quwwati wa hawli noonu mooy tàmbale xasiida ga mu ñëw ba jeex su mu def kataballaahu tabaaraka wa taala yooyu ci biir kataballaahu yooyu nag ci li ñuy war sidquhum ji daal koy baamtu waaye sidquhum di xasiida ak boppam
kon benn bindkatu téere wut a sañ jël sa bismillaahi rahmaani rahiim daal ni saana erreur la ndax saana boo seetee xasida gi ma la wax nii fa bayit yee jeexee sëñ bi daal ni kataballaahu anaasil xasidati mënu fa benn subhaana rabbika ba ne xasida gi jeex na ba ci biir wax ja mu bantuwaat si duxuxum ji si di xoom defaat ko ñeenti bayit xasida gi door a jeex kon maanaam moo tax ma ne ko jànkat bi sañ na ko ndax yow muy jàng xam nga jànkat tàmbali ci maay bu sàng jël ay samsu moo si xaw ma waaw jànkat mën naa seet xasida jël ci ay bayit lu ko ca neex waaye gannaaw looy mool bind téere ñu koy mool di ko tasaare maanaam bismillaahi na saana ilaahi moom kooku ku ko defee amoo ko fenn foo ko teg kon saana du xasiida ak boppam saana ay way la ca xasiida ga waaye xasatu wacca lay fiisal xawli wa taala xuuti wa xawli alhamdulilah li axastu li ba si li wàcc ni maa loo nabastu mooy xasiida ga waaw daraja jooju rek wama katabalaaw yooyu xasida googu moo ko moom waaye saana ji kese moomu ko waaw fee la tàmbalee kooku dugg ci biir gis nga sifaay dafay war naa si mi wali na si mbay dan waaw za daaw la sifaano fay dan daal di yaaman yoruma mu daf ku waaw ndax dafa yaaman yor doon bayite xëyita xasida boppam déedéet xam nga ci xasida la bokk kon mu jeex kon noonu la gën a gaaw kon loolu tam ñu bàyyi xel moolu ci man da koy gis toujours ay bind bismillah rama daal ni saana wala nga jëf xasida ba xasida nga jeex nga daal ni bismillah daal saana daal ko ci boole noonu waaye kooku tam wax dëgg yàlla mu erreur la ci mool kat yi ñi bind ci xasida yi xasida gi ma yor sax man noonu nga ko waxee loolu ko bindee da ca bari waaw fi mu nekk da nga yox bismillah rahmaan rahim na saana ilaay waaw mu ko loolu nag erreur xam naa émission bi waaj nañ ci ay rubrique yoo xam ne maanaam day mel ni murit ak ci mbéccéen ñi nga xam ne dañuy móol ay xasida ci imprimerie yi ak yeneen la ci aju xëy na buñ ci àggee du ñàkk ñu am yuñ ci gàgganti ba ci asmaaw tax li ñuy takk ba ci ndomba baadi ba ci bari na métier yoo xam ne tey nit ñaa ngi ci yëngu te day mel ni ci yoon wi la tàmbalee mu mel ni nag maanaam sëñ Ibrahima yow yàlla dafa dogal ngay yëngu ci wàllu móol xasida jàngale alxuraan ak jàngale téeri sëñ Tuubaa yi maanaam loolu boo ñu ci doon dikkal yow lan nga ñuy indil ci par rapport ak lii Baye Jamil wax. balaa Ibrahima tontu. bisimilah li nga ma laajee dama ci jutuma caa kii. waaw ci dankalo gi waa saa yi dankaloo. waaw booloo gi ñu booloo ak ci jànkati xasi wala sikarkat yi. waaw loolu defuñu ko. maanaam loolu xam naa ni xam nga àdduna moom gis nga dafa am loo xam ni. mbiru àdduna la. bandkat yi. fecckat yi. waykat yi. nañ mën a déggoo ndax fi ñu toll tey boo roon jànkatu xasiira ak ab waykatu saayir ngeen dem di bëgg a génn réew mi waykat bay génn wér ak a wér waaw loolu moom dëgg la tey waykat bay génn léegi nag comme ñoom nitu àdduna lañu ñi yëngu ci àdduna lañu faral ndeysaan mooy ñuy gën a yomb am mbooloo muñ mën a déggal ndax fi do band fecckat kuy génn mën nga yóbbul fukki nit waaw buñ demee des fa ci réew ma bis boo dellu saa sooy demaat yóbbaat nangami nit waaye fi ñu toll jànkati xasida yii boo doon seet ay benn ñaar ñett ñoom la ci génn réew mi yomb dëgg la de waaw ñu ci bari mun ñu weesu port sax xamuñu noo mën a xamuñu nu kii fi ñuy waye war a yéega avion aéroport xamuñu nu mel am na ci loo xam ne na xëy na bu ci gaa yi góorgóorloo xëy na mën naa am waaw waaye li ñu toog mooy gis nga léegi nga ñu naa daara ji nañ moderniser daara xeet gis nga ñi war a moderniser sa daara ñu koy moderniser seen école bi sax jagut wallaay dëgg la ndax école yi suñu ngi xeex di toj ay taal ay pënu day yàq ñun dañoo gerew kon foofu sax jagul kon mun ñoo ñëw ay defar ay daara moo sëñ daara ba jàpp ne ñoom ñoo defar sa daara yàqal laa gën a yomb maanaam ñu defar na sa daara kon yooyu moom am na loo xam ne ñi way la gën a yomb waaye ñu jàng xasida moom ak a sikar te mu doon dëgg ci ñoom moonoom du yomb ci moom loolu daal moom sëñ Bass xam naa ne moom ndax kat di gën naa benn ndaje wax rek gaa yi daje woon nañ ko def fu ñu daje def si xasida way ba noppi bay fa jàllee ñëw wàcce ñaar te ñi leen woo itam duñ waa réew mi wax naa ko fi ay yoon waaw leen ni ngeen di jànge xasida yi ak ni ngeen si kere baax na waaye ngir ngeen mën a jàll ca kaw di ngeen tam di ngeen ko rax di ngeen ko rax loolu nag moo tax léegi gis xale yi di jàng da nga daan gis xoole boo xam ne ab jànkat la woon di jàng xasida léegi nag foor na ay tama ak i ndënd jànkatu xasida dem ba yaa nga forcé tama
kon doon doo jàngkatu xasida léegi waykat nga xale yi ko def na ñi koy daan jàng ca bàyyi ko di wóor si foor si ndënd léegi céet yi ak ngént yi la ñu animé xeet yooyu laa defeen moo tax ndax nañ ne bu ngeen bëggee génn réew mi waaw ak man ci am dara fii rek ngeen ko demee neex na trop waaye du bari du mu leen jariñ moo tax ñi nga xam amuñ ci tawhiid nag seenu ngëm dëgguwul moo tax ñu rax xasiida yi wala ci ay tëgg ak ay way ak ay mbiib ak yoo xamante nii loolu moom ñaari jànkale moom lañ ca ñoom lañ woo wax leen loolu léegi ñoom xamuñu li seen jublu waaye ku xam ci mbir ma dara moom moo ko wax lii kon loolu nag ñu bàyyi ko xel waaw ku mel ni Cheikh Diop Mbaye ñoo ngi koy nuyu bu baax ku mel ni Xaadim Gueye ak ñoom Xaadim Kebe gaa yëpp rek dafa mel ni ñoom ñu ngi génn réew mi dina fa ko ñëw kon day mel ni li Baye Jamil wax rek xas day moom ku ci nekk salaa dina la teral kon ñu ñëw ci sëñ Ibrahima ci laaj bi ma laaj loolu maanaam fi ma tegoon sama baaraam yow lan nga ñu ciy indil Cheikh Mamadou Bassir na ngi lay ziar bu baax a baax waaw foofu nga teg sa loxo xam naa ne bu ñu ci bëggee leeral dañuy bàyyi rek li suñu bàyyi bi leeral ndax li mu leeral dafa leer naññ amaana du ñàkk bis sax bu loolu amee émission boo xam ne day jëm ci xasida yeeg leeral yi ñun xasida la ñuy dund dëgg la góor ndax bërëbu xasida lañ yor di fa liggéeyal sëriñ bi di móol di fa wecci xasida yi di liggéey ay dool muy dem ci réew yi ak lépp di ko liggéeyale sëriñ Touba loolu buñ ci bëggoon a leeral dana gudd lool waaye liñ suñu baay bi leeral rek leer na naññ li ñu mën a leeral foofu rek mooy xasida moom lu màgg la ndax loo xam ne sëriñ bi bu ko daan bind aras dafay jaayu kursi yu di jaayu malaaka yi di sàbbaal iza kataftu tazza arsul baaxi wa sabbahat malaa'ikuti baaxi haajat xasaa'idi xulubal amala li arsihi wa hiya busarun lil kamala xasida yooyu nag buñ ci bëggee jariñu ñun ndaw ñi lu ci ëpp dañuy delluwaat ci mag ña jamono li tax wuute yi xaw a bari mu xaw a doy waar mooy dañoo jaarul ci tànku mag ñi ñu roy leen muy magi taalibe yi ndax ñoom seen dund gépp dañu ko joxoon sëriñ bi sëriñ bi mësaana bind xasida jox leen ko am na ci ñoñ ci bis bi lañu koy mokkal ndax dégg nga sëñ Saaliw Mbàkke yàlla na sunu borom yokk ay leeram yàlla na ko sunu borom fayal nettali na ne xasida ak Muxaddimaatul Amdaax narta woon a génn sëriñ bi mu ko bindee ba noppi la ko jox sëñ Moussa Xalima Gueye mu yendoog moom ba jant bi sox mu laaj ko noo def ak xasida gi mu ne ko mokkal naa ko nee na moo waral génn Muxaddimaat sëriñ Saaliw bu ma saana wax loolu dafay wax naan kon ku jàng Muxaddimaatul Amdaax war nga koo santee sëñ Moussa Xalima Gueye demal ci téere bu ñuy wax Nahjul Xawiim sëñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moo ko bind yàlla na yàgg te wér amiin amiin sa wasila nee na sëriñ Saaliw Mbàkke mu sëñ Tubaa nee na bi sëriñ bi di way tey siirul asiir araf bu mu def wala bayit bu mu def yàlla day wàcce màggal ko ba ni xasida gi jeexee laa ilaha illallah dangaa wax léegi ne yonent bi dafa farak sëriñ Tubaa sallallahu alayhi wa sallam loolu la yàlla dogal loolu la yàlla dogal Muwaahibu Naafi muy xasida goo xam ne sëriñ bi def na ko 166 bayit muy xat sabba xagi saala sat gi nekk 60 del gi nekk 4 baa gi nekk 2 muy 166 mooy laa ilaha illallah Cheikh Ibrahima Fall laa ilaha illallah sëriñ bi dafay wax naan yow njool màkk Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam anta yow njool màkka habibi yaay sama soppe yaa man yow ay ki nga xam ne xobi mayeef na ma bii ci yow nee na yàlla ma may yonent bi laa ilaha illallah ma nga ca Muwaahibu sëñ Tubaa nee na yàlla may na ma yonent bi boo ko bëggee gis demal ci Muwaahibu Naafi bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekkaloon yonent bi alayhi salaatu wa salaam sallallahu alayhi wa sallam loolee la ko ñi mu àndaloon delloo benn yonent bi léegi la fi jógee ci sëriñ bi rek nga ko daan déggee képp li ñuy firndeel sëñ Masamba Kanni Buso mook sëñ Mbàkke Buso ñoo bokk lépp sëñ Masamba Kanni Buso
am na xasidaam gu muy liggéey naan yow yàlla na nga ma defal ni Ababacar Omar Ousmane Aliyun mel ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam naa ko mel ci Serigne Touba. man ñaan goog de. wa faddilan na ala siwa zatil xadim kulli bihi min xalqi xasri yaa xadim sëñ Massamba Kanni bu sa moomu sëriñ bi wan na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci njaarim ci guddi gàmm sëñ Massamba Kanni bu so bi ko sëriñ bi di wan yonente bi alayhi salaatu wa salaam sëñ Abdou Samad moom sëñ sooy bu nettali na ko yéen sëriñ bi naka woo ba mu ñëw mu jël ñaari óomam yi teg ko ci óomam nee na mu jékki-jékki ba mu yàgg mu gis sàkket ba fa nekkoon laawi ku dem nee na mu gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di dox di ñëw sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla teral na ko ci weeru gàmm ñaar fukki fan ak juróom ci la génnaat àdduna la ilaha illallah yoon yu mujj ziar sëñ Modou Moustapha bi muy dox sëñ Modou Moustapha da koy xool ba mu yàgg mu ne ko sëñ Massamba Kanni bu sa mii di dox di ñëw kaw suuf gi gisuma ko fi gën bi mu demee ba dëkkaale jeeg borom bi ñu ko dencee sëñ Modou Moustapha da ne bàmmeelam suufus bàmmeelam bàmmeel bu ñu ko def yàlla du mugal borom la ilaha illallah dem na bay wax naan saraftu himmati li himmati rijaal wa himmatu rijaal waccu zil jalaal xasida googu laa ilaha illa allahu la ko tëggee dane wëlbati naa sama yitte yépp jëme ko ci yàlla yitte naa wëlbati naa sama yitte yépp tamit jëme ko ci yittey góor yàlla yi ndax yittey góor yàlla yi mooy jëmmi yàlla mi aji màgg ji kon nga xool mag ñooñee bu ñu delloo si waatoon seenu dund taxaw ci ñoom amaana lu bari looy gis ay wuute dootul amati dëgg la xoolal ma rek sëñ ma Babou Guèye sëñ ma Babou Guèye mook sëñ Adama Guèye ñoo bokk lépp sëñ Adama Guèye mooy ki njëkk a jébbalu sëñ Tubaa ndax sëñ Tubaa nee na awwalu man amana bii Adama Guèye door caate keneen ak keneen sëñ Adama Guèye bi mu jébbaloo sëñ Tubaa la dem ci sëñ ma Babou Guèye ne ko alxuraan ju rafet gi ma gis ci yow ak ragal yàlla gi ma gis ci yow ak sell gi ma gis ci yow gis naa toolub yàlla boo xam ne boo ko fa jiyee dana sax dana meññ dana barkeel daa ne ko ndax xam nga ko kan la mu ne ko déedéet mu ne ko mooy Serigne Touba daal di koy yóbbu ci Serigne bi sëñ ma Babou bi muy jébbalu Serigne Touba dakaa booleeg ñetti dërëmi ngurdu joxaale ko Serigne Touba bi mu jébbaloo ba noppi sëñ ma Babou Guèye tarbiyewu na Serigne Touba ci dëkk yi tarbiyewu na ko Mbàkke Baari tarbiyewu ko Gànnaar tarbiyewu ko Ceyeen Jolof tarbiyewu ko Gànnaar tarbiyewu ko Njaaréem bi mu demee ba Njaaréem bi mu dëkkaale jeeg boroomam wax nañu ne ci bis bi mu dëkkaale jeeg boroomam sëñ Tuubaa moo dox ak ay tànki neenam ba ñëw tiim sëñ ma Babou Guèye bis boobu sëriñ bi daa fàndaañu mooy def tànki neen di dox ay tànkam ba ñëw tiim sëñ ma Babou Guèye ne ko wamal xayaatu dunya illa mataalu xuróor dunduk àdduna de dundugu woru rek la waaye ma Babou Guèye mii àdduna waru ko ndax kàng la fóore la wëlliyu la waaye tey jii lay xam sama digganteeg moom tey jii lay xam sama digganteeg sama borom bi sëriñ bi dem ci géej gi dakaa booleeg borom daaru ne ko loo bay joxal ma ko borom daaru am Cerno Ibra Faati muy sëf ay dund di ko yóbbu gànnaar ba benn naaru gànnaar gis ko way ko ci lan la naaru gànnaar wax dane ma Babou miftaaxul xayri inda gànnaari fii tinti mu'zin fa mahfuzun min an naari rajaahu min nan yuzilu ma saaxabanaa ma Babou miftaaxul xayri inda gànnaari laa ilaaha illallaah sëriñ ma Babou Guèye moomu nag kaang la fóore la walliyu la kon du ñàkk boo duggaatee ci ñun dañ la indil nag ci jàmbaar ji ñu fi tax a toog muy maam si Ibrahima Fall lamp baabi murid Ahmadou Fall Seyri Ndiaye kon ñu joxal la kàddu gaay góor dëgg maam yi soxna Lalla Fall ndeysaan waaye noonu la ñuy pëtaxloo di char bu baax soxna Muumi Fall mu sëriñ Moodu Aminta waaye di char bu baax it maanaam suñu jëwriñ suñu sëriñ maanaam sëriñ Momar Talla Fall mu sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou borom nelaw yi mu Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine waaye nag ñoo ngi siyaar Sénégal gi yëpp di leen jaale sëñ Iyaan nga xam ne Iyaan Thiam nga xam ne yàlla dogal na maanaam mu doon dox ak di lëkkale maanaam diine ji ak i tamit lépp lu rafet rek ak luy boole julli ñi mu ji ci dox ñuy siyaare bu baax nag maanaam di jaale maanaam doom ji nga xam ne mooy Zahra Iyaan Thiam di ko jaare nag ci borom këram di koo xam ne ñoo bokk fa ñuy yëngu ci borom Dakar muy pilote ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi yeewoo ca port waaye di ko jaale bu baax it directeur port Aboubacar Sédikh Bey
waaye madame Bey ñoo ngi lay siyaar bu baax dégg nañ sa yóbbante yàlla na la sëriñ bi defal tawfeex mu mel ni nag kon Alioune Badara maanaam dafa am taxawaay boo xam ne day mel ni dafa xew léegi ci yoon wi ñu ciy gis ay benn ndax man dégg naa murit yoo xam ne comme dañoo nekk ci xasida nekk ci Cheikh Ibrahima Fall doctrine bi mu jàngale ñu war cee jaar am ci ñoo xam ne dañoo doyloo maanaam jébbulu ci xasaay yow loolu boo ñu ci doon indil sa gis-gis ak i tamit fi jamono toll yow lan nga ñu indi waa sëñ Basiir xam naa ni loolu du ma ci sori li tax du ma ci sori mooy man daal ni ma diggee waxtaankat yi di ko wax boroom xam-xam yi nee nañ sëñ Tuubaa daf ni woon sama dëkk bi sama jumaa ji sama doom yi te nag ragal naa ne bi fi doomi sëñ Tuubaa yi jeexee sët yee ngi fi ku nag foo du ma ne wax kenn warta jébul fenn waaye gaynde sëtam du nekk muus gaynde sëtam du nekk xar gaynde lay nekk est-ce que loolu tamit du ay àll rek yoo xam ne day murit bi day nekk ci xasida gi ba fànnaaw fàtte ne sax moom kat li ko Serigne Touba sant mooy mu jébbalu ndax i tamit waaw foofu doguma la waaw léegi boo jubbalu ci xasida kan ngay jox sa àddiya te murit day jox sëñ Touba moo neen Touba li abdil muridin saadixin law moo bi xidmatin bi hubbi aw àddiya kon ngay jox sa àddiya yow xasida gi ngay jox sa àddiya kan ngay ñaqal te xam naa ni doomu sëtu sëñ Touba yi ñoo fi woote tool ñoom ñoo war a nangu àddiya ji man sama gis-gis bu gàtt rek sëñ Touba du fi jug déedéet mukk wallaahi du fi jug ku xeeb sëtu sëñ Touba yi boo yeba dem toogi barke sëñ Fallu maa ko wax man borom jotaay bi di gisul xoolul ku xeeb sëti sëñ Touba yi di wax ay damay jibbalu ci xasa ba ñu mën a kenn wax xasaayit waaye xëy na na nga ko defee yaa xam la nga ci jublu waaye nag bu fekkee xeebeel nga ci jublu ba keroog nii lum lem buftu bi doomi sëñ Touba yi sëtam yi ñooy gën ci kaw suuf wasalaam loolu la yàlla def Baye Jamil li ma laaj Alioune Badara yow lan nga ciy indi waaw sëñ Bass jërëjëf lu doy waar la de maa ngi si ànd bu baax sunu sëriñ sunu wëlle sëñ Assis Abo bilaay Baye Fall sëriñ Baara Xidmatul Xadim maam daam yaa bëri njëriñ di ñaan yàlla guddal aw fan te wéral ko madame Mbacke soxna Kodd ak sunu yaay daayira yëpp ñoo ngi leen ziar ak waram sëñ Maari Ndiaye jawriñ fédération Siral Masoon xam naa ni ngeen mel dana ci kontaan ndax daa bëgg jàngkat ak waxtaan kër sëñ Tuubaa bi solu waaw ca daayira ba mu ne kuy jàng xasiida yi ak kuy waxtaan si dafa war di sol lu rafet ndax bëggul kenn xoolal di la yërëm looloo wér waaw moo tax mën naa jox ay yére loolu de man dana yére yoo xam ne moom la jógee am na jàngkat bu ñëw ci moom waxtaankat bu ñëw ci moom waxtaan ba noppi sëñ bi na ko waxtaankat day sañse dugg ci biir génnee ñetti pièces gesneer jox ko waaw loolu moom ndeysaan moo tax xanaa bu leen xoolee dana kontaan moom xam naa nag li ñu dese ci ay minutes bari waaw bu ko defee maanaam ñu tënk waaw bu fekkee kon maa ngi seet nag Pape Mamadou Fall nekk fii ci Géejawaay ak soxna Binta Ndiaye Maam Jaara sëñ Modou Fall di taal bi sëñ Taara Ndiaye maa ngi koy seet baax a baax di ko ñaanal tawfeex ak njabootam gépp waaye li nga laaj sàng xam naa daal fi mu toll na ñu mën a jébbalu ngi fi waaye jébbalu ci xasiida yi kese fi mu toll nii dafa mel ne teel na sama gis-gis daal daa mel ne teel na ndax gannaaw sëñ Tuubaa lañ njabootam a ngi fi seeti yaa ngi xalifa yaa ngi fi kër gu ne am na ko fa ne kan sëñ Tuubaa di du ndigal sëñ Tuubaa xëy na kon ku aalu nag moom daa aalu bu ñu waaye bu seddee rek xëy na dana soppi ko waaye daal sëñ Tuubaa la ma waxoon ci masaar yi dafa noonu in lam tulaaxi muslihan fal takrafi maa bii nasta xiyaaru salafi soo nekk jamono joo xam ni gisoo kenn koo xam ne ku yéwénal la ku ma defar nit ku baax ne li gaa yi baax yi taalifoon doy lool loola waaye bu fekkente rek tasi woog nit ku baax la wax fekk amu fi waaye fi mu toll nii nag kat gaa ñaa ngi fi kon jéblu ci xasiide moom fi mu toll nii moom teel na xaw naa teel jéblu tey jàng xasiide daal xam naa ni bu ko man di joxe sa addiya daal di màggal yi moom xam naa daal bu ko man day bi daal moom mooy gën ba ca kanam daal insha Allah bu ko defee ñoo ngi siyaar suñu yaay bopp bi taalibe Cheikh bi suñu yaay Aysatu Njaay
ak mboolem ku nekk kër ga rek maanaam di siyaar taalibi seex yëpp nag di ko jaare ci moom waaye lii ñu sol nag Baye Jamil nga di ko kii maanaam suñu benn raq boo xam ne aada Baye Fall lañ koy wax maanaam numéro moom 77 la 420 86 90 bu ko defee ñu bàyyi ko xel ndax tam dama ko tàggu rek ne ko damaa dem ci émission ba munuma am naa yëre boo xam ne maa la koy ñawal maa la koy jox nga sol bu ko defee nag kon xam naa maanaam jëwriñ Ibrahima da ngay am foo dugg tàggoo bu ko defee Aline Badara daal di tëjee ndax yow daa am noo ma doon def ci Cheikh Ibra ñu def noonu Baye Jamil daal di léemu jotaay bi sëñ Ibrahima kon looy tàggoo li ñuy tàggoo rek mooy ci jàmbaar ji muy maam si Ibrahima Fall tey mooy talaatay si Ibra li ñu ciy tàggoo nag mooy buñ ci bëggee indi dara rek dañuy indi loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko wax ci si Ibra waaw ndeysaan góor ba pare nag wax ko nag ay mag ñoo xam ne mag ñu yéeme la mag ñu doy waar ñoo xam ne seen digganteeg seen borom lépp daa jekk ci jaamu yàlla ci ragal yàlla ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xawaytu maa xawaahu saabixuuna wa jaa ani xawmun mu raafixuuna dane mbooleem lu gaa yu baax amoon am naa ko ba noppi am lu ñu amul nee na li ma am te amuñu ko mooy gaa yi ànd ak man gaa yi ànd ak moom dégg naa ci sëñ Alaaji Mbàkke mu sëñ Musaa Afsa mu sëñ moo daawa bàll maam Cerno sunu wasila mu ne sëñ bi mas nañ attaayaloo maam si Ibrahima Fall nee na Sey Ibra di ko attaaya di ko xellee càmmoñ nee na sëriñ bi di ko xool ba mu yàgg mu ne ko Ibra Fall xanaa xamoo ne càmmoñ kenn du ci defee dara mu ne ko waaye yow Mbàkke de cër yépp la war a liggéey laa ilaha illallah kon kooku ko xamoon sëriñ bi bind na it wax ne Sëriñ Tuubaa nee na ba ma mbaqee si Ibrahima Fall fa ma ko sànni bu doon xalambaay di jëm suuf ba àdduna yi di tukki lu tax mu laal suuf ci Cheikh Ibra xoolal ma sëñ Abdou Karim Touré sëñ Abdou Karim Touré bi mu jébbaloo ci sëriñ bi ay waajuram dañ koo jëli mu bañ toog ñu demaat ba mu yàgg ñu jël siwaat ko mu bañ yoonu ñetteel bi sëñ bi dana leen bàyyi leen ko ndax ku ànd ak man Ahmadou Bamba di nga am li nga war a am di nga xam li nga war a xam sëriñ bi teel suñu taalibe sëriñ bi tarbiyee na ko nekk na ak sëriñ bi Touba nekk ak sëriñ bi Gànnaar nekk ak sëriñ bi Ceyeen Jolof nekk ak sëriñ bi Njaaréem ba Njaaréem la ko Sëñ Touba door a wàccee sëñ bi da koo njëkk a wàcc mu bañ di liggéey sëñ bi woowaat ko ba mu ñëw mu wàccewaat ko mu bañ di liggéey wàccam ñetteel bi sëriñ bi da ne ko saa borom mayatuma ma def loola lu toll nekk pépp suuf ma liggéey loola lu toll nekk pépp suuf ci kaw àdduna ci àdduna bi sëñ Abdou Karim Touré moomu la Sëriñ Tuubaa di waxtaan ak moom ci maam si Ibrahima Fall waxtaan wu yàgg nee na lu mu wax dootu ci delluwaat muy Sëñ Tuubaa ba mu yàgg sëriñ bi jël baaraamam teg ko ci nopp sëñ Abdou Karim Touré ne ko ana looy dégg mu ne ko Mbàkke li may dégg faw xana déggub doomu aadama mu ne ko loo ca dolli Ibra Fall raw na képp waaw daal di jëlaat baaraamam teg ko ci bëtam ne ko Abdou Karim ana looy gis waaw mu ne ko Mbàkke li may gis faw xana gisub doomu aadama mu ne ko loo ca dolli Ibra Fall raw na képp yaay sëñ Abdou Karim Touré moomu tarbiyewu na Sëñ Tuubaa fukki at ak ñett yoo xam ne mësta faat waxtu mësta tàggoog njàpp te moom la ñuy wax ne Sëñ Tuubaa nee na Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam bu daan ñëw ci moom melawkaanu sëñ Abdou Karim Touré lay yore góore waay kooku tarbiyewu Sëñ Tuubaa fukki at ak ñett mësta faat waxtu mësta tàggoog njàpp moom la Sëñ Tuubaa di xamal raw sëñ Ibrahima Fall cey sëñ Mbàkke Buso waaw ñaari rakka kaamilub alxuraan la ka daan def bindal na Sëñ Tuubaa kaamil boo xam ne ci weeru koor bi mu koy bind ba ni muy tàggale koo kaamil bi tàggoowul ak njàpp bi mu paree ba jox ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dafa jël kaamil bi ne ko ma laajal la sama borom njëgu kaamil bi teg ko ci dënnam ab biir ne ko kaamil bi de ma ngi toll ne lëggéeyal ma seen saa oh laa ilaha illallah sëñ Mbàkke Buso moom nee na bett na Sëñ Tuubaa mu toog jël ñaari loxo yi teg ko ci nopp yi naan Ibra Fall de gërëm naa ko Ibra Fall de gërëm naa ko sëñ Mbàkke Buso daa bàyyi ba sëñ bi dal mu ne ko Ibra Fall de war nga ñoo wax li mu def ba nga gërëm ko sëriñ bi ne ko Ibra Fall daa xam fa ma yàlla teg mu teg ma fa maam Jaara Fall maam Jaara Fall nu ngi lay siyaar sëñ bi defoon na néeg ci njaarim boo xam ne dana néeg bi ñaar ñi képp laa may ñu fekk ma fa mooy sëñ Masamba Kanni Buso ak maam si Ibrahima Fall képp moo tax si Ibrahima Fall daana wax naan a saay doom
dog bi sëñ Massamba Kanni Bousso di daw sëñ Touba bu doon mag kenn du ñam ci sëñ Bamba. laa ilaha illallah. sëñ Bay Jaxate mi bind wax ne. xal bii la dal xaddiimi laa la dal waraa. laylan nahaaran amruhu murtaxilaa. sëñ Bay Jaxate mi wax ne. mbooleem lu waay mën a am lu mu rëy rëyit safuma. ndegam amoo kéefa Touba am nga xeeb naa ko. sëñ Bay Jaxate mi wax ne. Bamba di kenn waxam di jenn jëfam di jenn kenn du Bamba. gisunu kenn déggunu kenn xamunu kenn ku mel ne Bamba. bilaay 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 daa ne foo fekk waayam. waaw day gëni baayam. gëni nijaayam. cëy waayi Bamba cëy ku àndul ak moom dara lu dul moom. yàlla bëggul moom ku dëddu Bamba. góor waay. sëñ Bay Jaxate moomu. Sëriñ Tuubaa da kaw mu ñëw. mu ne ko Babacar Jaxate mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñett yi nii yoo xam ne ku leen di def. kenn mënta tey ba ëllëg yi man xiyam doo dem safaan ba. muy yan. daa ne ko ndax xam nga ko mu ne ko Mbàkke ku ñu dimbali ñu jël. mu ne ko bi ci njëkk mooy di ma tudd di tudd góor ngiruk dem ndale. waaw. mu ne ko Mbàkke loolu mësta sanc fi nun mu ne ko bi ko ñaareel mooy di sàllawlu soxna si muy soxna jaar yetul ay buso. mu ne ko Mbàkke loolu tuxoona fi nun mu ne ko bi ko ñetteel. mooy di nga Ibra Fall. mu ne ko yàlla ci yàlla musal. allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. di ziar bu baax a baax. macha allah waaye nag ci noonu la ñuy ziaree. macha allah wasila sunu yaakaar Serigne Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xaddiim. ndeysaan di ko ñaanal sunu borom. mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér. di ñaanal sunu wayjur soxna Mbay sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak Omar Ndaw waaye nag di ziar sama mag Mouhamed Thiam. di ko yaakaar di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfiix yu yaatu. di ziar sunu Baye Jamil waaye di ziar it sëñ Mouhamadou Basir mi ñu dalal ci émission bi waaye nag noonu la ñuy ziaree sëñ Aliou Badara njàng mi tegu na leer na dañ lay ñaanal nga gën cee yokk di ko ñaanal bépp taalibe jërëjëfe borom Touba. waaw kon mbokk taalibe yi ñu leen wax ne leen lii moo nekkoon seen talaata yi Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine di am nag maanaam ñaari talaata yu ne fii ci seen télé Touba TV la télé qui nous rassemble waaye nag la télévision qui nous ressemble waaye mu mel ni kon Alioune Badara maanaam da ngay tàggatoo rek ci tur yàlla bu ko defee sant gërëm ñu daal di ñaan Baye Jamil maanaam daal di léemu jotaay bi ñu daal di ñaan la Cheikh Ibrahima ma far ma daawul Yaasin bi ci mbul la Cheikh Ibrahima ma far ma daawul Yaasin mi ci mbul Cheikh Ibrahima Fall sëñ Bamba nee na moom wal Babul Mouridina Ibrahima Fall kanzun maqaama dunya wa uxraa wa barzaq Ibrahima Fall samsi kulli ma kaan islaami yawmal qiyaam billaahi Ibrahima Fall imaamul kulli murunaax yawmal qiyaam habibullaahi imaam minkum ila maqaani la waay Ibrahima Fall baabul uloomi wal bagru badan billaahi Ibrahima Fall sifa sudoore kulla qalbi fil islaami wallaahu Abdul Jalaalo Abdul Jamaalo Abdul Kamaalu Ibrahima Fall mi may ma bëgg a way Habibu Abdan Xadimal Muxtaar Cheikh Ibrahima Fall mi may bëgg a way Cheikh Mal ay ni nee na moom ibnu Muhammad Fadal sultaanul awliyaa Cheikh Ibrahima Fall xat foxto rijaal Cheikh Ibrahima Fall xas justal majaal Cheikh be innakal kamaal wasal taxaqan bil jalaal Ibrahima Fall lam yazal yuxtiri xaaba fil azal xatta sabaqta fi kumal wa ma fi sabqi lazal man raama mislaka al ajas fala yaraamu fil majaz zalika waxdun xat najas sarwaaka laysa fi jazar xadam taxmadal xadim bi rabbikal xadim maam Cheikh Ibrahima Fall